waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi salallaahu taala wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen xamal bés bu màgg di leen yëgal bés bu màgg ñu koy yëgle nag ci turu daahiratu salaam ak ci turu daahiru maam Cheikh Fall bi nga xam ne Baye Adi mooy njiit la ak Serigne Ibrahima Fall Serigne Amdi Fall nag di sëtu maam Cheikh Fall ànd ko njabootu maam Cheikh Fall gi ñu ngi leen di yëgal bés bu rëy bés bu màgg bés bi nag ñu ngi koy yëglee ci kilifteefu Serigne Muniru Mbàkke bés bi ñu ngi ko war a amal le dimanche 17 novembre 2019 ca Palma bés bi Serigne Amdi Fall mu ngi ci ànd ak ay mbokkam ay mbokki boppam di ko yëgle ku ci mel ne Serigne Cheikh Ndiaye Serigne Mbacke Fall soxna Ndey Ndiaye ak soxna Mbène Fall ñooy woo ñëpp ci bésu màggal boobu muy bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal bés bi Serigne Touba gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon bés bi ñu ngi ko war a amal ca Palma ci adresse bii ñu leen di jox bu ko defee adresse bi mi ngi nekk Colegio Gabriel Badj Sekala Calle Mare de Déu de la Victoria numéro 36 ca Palma su ko defee képp koo xam ne bëgg nga ci information bu gën a leer soo woote ci numéro téléphone yi nga xam ne moom la ñuy bind ci écran bi di 632 10 28 98 wala nga woote ci 632 44 08 81 wala nga woote ci 636 76 16 99 salle bi nag dinañ ko ubbi bu soobee yàlla bu 14h jotee bu ko defee dina leen wax programme bi ni muy tëddee 14h ba 19h incha allahu rabbi dana fa jàng alxuraanu karim dafa sikrulaa bu 19h jotee ba 20h30 kuréel gi dinañ jàng 20h30 nag ba 21h ci la ñuy def bernde yi bu ko defee bu 21h jotee ba 21h45 dinañ waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall 21h45 ba 22h danañ fa jàllale kàddu daayira bi nga xam ne bëgg nañ képp koo xam ne ñëw nga fa nga yóbbaale message bi nga xam ne moom la daayira bi di jàllale kon nag bés bi mi ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp di ci sàkku teewaayu ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam bés bi nag fàttewuñu kenn bàyyiwuñu kenn ñu ngi koy yëgal ñëpp kon bés baa ngoog mi ngoog kon ñu ngi ñaanalaat Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér kon jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Fall. ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké di sant Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général di Baye Fall yéen waa Palma man Amdi Moustapha Fall maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal seenu taxawaay ak seenu bëgg ak seenu pasteur di leen xamal ne yoon yi moom noonu rek la xam naa maa ngi fi waaye lépp ma fi ko man ngeen ko ci ndigalu daayiratu salaam sëñ Aliou Touré ak kilifteefu dëkk bi sëñ Muniru Mbàkke di leen xamal ne bis boobu bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi bis bu ko sëriñam ba gërëme woon di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu kon nag bu ñu yàlla mayee tal ak fekk ñu da ko def foofu nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax ginnaaw loolu nag maa ngi ci woo njabootu Sénégal gépp njabootu diine bàyyiwuma fenn tarixa yëpp ñu ngi leen ci woo ci sàkku seenu taxawaay ak seenu teewaay te ngeen def ko ci Pastef defe ko noo xam ne si dina dëppoo ngërëmu sëriñ di woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn nag comme que dama jàpp ni lu ma ci war rek man ngeen ko ndax yéen a ngi fi di sëriñ Ndonga Ndiaye sëriñ Alaaji Cheikh Diop Baye ma xarit Diop yéen ñëpp rek comme que yàlla dogal na am ngeen saal bu ngeen ko defee ñu defe ko foofee da ngeen góorgóorlu ci baax a baax defe ko noo xam ne daal dina dëppoo ngërëm loo xam ne sëñ bi dina ko gërëm sëñ bi dina ko bëgg te xam ni lu ma fi mënoon rek man ngeen ko loolu rek a tax waaye nag maa ngi ci soññ ñëpp rawatina nag sama mbokki Baye Fall rawatina sama mbokki tout tànk yi ci njiitul Cheikh Ibrahima Fall mu jiit déedéet maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak barajang nga xay moo jiitu tout tànk yi nañ ci góorgóorlu te ñoom nag bu kenn dem ñu des ndax nañ xam ne bis moom seen bisu bopp la lu ci war rek nañ ci góorgóorlu doxale ko noonu baax na wasalaam maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar Album audiovisuel.